bisimilah ba léegi kon ci bindi fiq yi ci li aju ci koor gi waxataanoon nañ ci yéene lu mënta ñàkkale ci koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la siyaama liman lam yubayti sawm koor gu mën a doon farata wala kooru ngàtt nga ba bis yi ñu baaxoo woor ngàtt nga yëpp rek yéene mënu cee ñàkk loolu moo wutale woor ak xiifal noonu rek faw nga yéene gi ci guddi gi lay doon mooy njëkk koor gi di fasu njëkk ñuy julli suba waxtu woowu lañ mën a yéene waxoon nañ leen ne genn yéene doy na bu dee koor gu toftaloo la goo xam ne toftale ko lu war la lu mën a ramadaan masalan boo yéenee ci guddi gu njëkk gi rek comme loolu ñu baaxoo def ci yenn dëkk yi surtout fu mel ne Tuubaa gi guddi googu boo fa demee doonte sax ci waxtu gee googu la ñuy julli gee ba noppi mën ngaa yéene foofu diggante bi nag li nga fiy lekkaat ak li nga fiy naanaat sax loolu du ci dara mën ngaa yéene ci waxtu woowu ne fas nga yéene woor weeru koor gi comme li ñu waxoon rek démb ne feeg defoo lu yàq koor gi ci diggante bi nga tukki di dog wala jigéen am baaxu jigéen bi mu baaxoo génne wala yu mel noonu su boobaa moom bu demee ba ngàntal dañ na nga yee salaat yéene jooju gis ngeen ci ibnu ashir wa niyatun takfi lima tataabu yajibu illa an nafaahu maaniu kon loolu mooy koor biñ leen di waxal koor charte yi waxoon nañ ne nit ki day am xel waxuñ ko dof wala yu mel noonu waxuñ it nag koo xamante ni dafa xam nit ki bu fekkoon ne dafa war a woor waxtu wi mu war a yéenee mu xam ci na xam ne bis bépp nga xam ne tàmbalee ci fajar gi mi fi koor gi tàmbalee façon àndut ak xelam bam naaj mu doog a dikkaat na fayaat bis boobu wala bu ñu waxee loolu nag kon ku xam bis bépp ni ki noonu ndax nag na nga ànd ak sa xel baax na ci moo tax kon waxtu fajar gi jëm bët set jëm ba muy naaj ba bëccëg yi jot wala boog nga yendoo ko loolu bis boobu na nga ko fay waxuñ nag koo xamante ni dafa bàyyi rek ba ci ngoon gi ab diggante mu xam-xam bu gàtt mu ñëwaat su boobaa kon loolu dañ na dara nekku ci nit ki na ànd ak xelam dëgg la waxoon nañ ne soxna si bala koo koor gee war na mucc ci ñaari dereti reegal wala dereti ko am doom jooju mu baaxoo génne na sepp waaye nag saa su laabee rek na xam ne bisu koor gi war na ko kon bu fekkoon ne dafa dem ba fajar gi ba heure bi ñuy wax masalan fii jóg leen jàpp jot na heure bi nga xamante ni ci la koor di tàmbale mu laab doonte sax diggante bu gàtt la li ko jiitu benn minute la na xam ne bisu koor googu war na ko donte nag diggante ba bi nekk di sangu ak a laab lu sax dëgg la koor gi dana fasu waaye loolu du ci dara na ko wóor ne mandarga yi nga xam ne ci dañuy gise laab ku ci nekk am na noo ko baaxoo gise am na ñoo xam ne dañuy xas la ñu gis am na ndox mu bokkut ak mi ñu doon gis mooy génn ci ñoom ci la ñu xam ne laab nañ am na ñoo xam ne ni ñu xamee ne laab nañ foofu day dem ba fendi waaye ñaari façon ni nga koy xamee népp rek bu fekkee gis nga ko njëkk koor gi di fasu doonte sax diir bu gàtt la benn minute la na nga xam ne bis boobu war na la na nga dem laabi sangu ji boo noppee dem jullik suba ga moom na nga xam ne war na la koor ga it ni ko noonu ba tey na nga xamante ni war na la di leen bàyyiloo xel ne jigéen nag ci weeru koor bu fekkee am na ci baaxam yooyu ñu baax a wax na xam ne fan yooyu mu amee ci koor da koy fay ndax loolu li ko waral xam nga du baree noonu moo tax coono bi bëriwut moo tax da koy fay mu bàyyi xel lu mel noonu jigéen gi day fay koor gi bu noppee góor gi ni ko noonu na mooy tandiku sëy ak jigéen wax daañu wax atte bi lu diis a diis la ko def ca tay ko daañu leen wax li ci war kafaara waaye ni ko doon ba tey kenn du ci génne man yu wala nga di ci génne masiw loolu ba tey day yàq bëccëgu koor gi xanaa rek ki nga xamante ni yàlla da ko nattu mu dem bu am feebar bu métti ba nga xam ne jigéen xool ko dong bu ko defoon génn man yu wala masiw wala mu séen ko nii rek wala yu mel noonu kon bu fekkee dem na ba àgg fu mel noonu nga xay lu mu def gént lu mu def man yu génn ci moom wala masiw loolu moom xam naa feebar bu métti lay doon su boobaa kooku mooy ki nga xamante ni da koy setal rek waaye du yàq kooram waxoon nañu ne nay moytandiku biir bi dara di ci dugg bu mu jaare fenn nag lii dugg ci biiram moo xam bu dee luy am cafka la bu mu agsi sax ci bu mu laal put gi bu dee laneen nag loo xam ne amul cafka it bu mu agsi ci mbaq gi moom lu ci agsi kon dañuy dëppoo ci ne day yàqu kon loolu mënees na koo xam ku woor ba tey na sàmmanteeg làmmiñam bu mu ci wax lu bon bu mu ci wax lu ñaaw
bu mu jëw bu mu fen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne am na juróom yoo xam ne day dogloo ko woor: fen, jëw, jaxase mooy rambaaj ak ngiñ loo xam ne du dëgg, ak xool boo xam ne bànneex bakkan xool jigéen xool boo xam ne bànneex nga jublu. yooyu nañ koy méttandi dañ ne sax wax ju dagan, wax ju baax nii rek mooy waxtaan noonu rek waxante ni dagan na. xëy na fen amu ci, jëw amu ci, yàq der amu ci, wax lu ñaaw nit amu ci. loolu sax dañ koy bëgg di ko moytandikuloo ci weeru koor, mooy wax ju dagan rek ca dëpp ca du tudd yàlla. loolu tuuti doy na ci, waxuma laak nag kon waxi caaxaan, waxi kaf. loolu nañ koy moytandiku ci bëccëg koor, surtout nag bu dee bàkkaar da ci aju nag wala yaasu billahi taala tooñ wala yu mel noonu. loolu nag nit ñi moytandiku, bu ko kenn di def ci weeru koor, bu ko kenn def ci lu dul koor. waaye nag ci koor ci day gën a ràññi ko, ndax ngeen xam ne mooy yàlla ci weeru koor am na doole, gis na ba ëpp. waaye comme ni nga xamante ni def lu baax ci weeru koor xéewal yi bari na, mooy moo tax nañ ci moytandiku mooy yàlla. tey teelal dog fu mu jotee dañ ko def. bul bàyyi dog jot nga ne damay bëgg lu gën a wóor bañ julli timis ba noppi, loolu kenn du ko def. kon dog, waaye nag manees na ko boo da nga naan rek bu dog jotee na nga dog bu woyof. boo jullee timis ba noppi nag àggale dog boo xamante ni moo gën a kii. waaye nag na nga dog koor gi dëgërlu it ba nga xam ne génn nga ci koor gi. bu dee ku mar nga woon nga naan ndox ba nga xam ne mar wi dañ na ci yow. bu dee ku sa bopp bi doon metti la nga jëfandiku jël lu saf suukar, jël lu tàng wala yu mel noonu, loo xamante ni dana la génne ci koor gi, dana wàññi ni nga meloon. jërul bu la neexee bul xaabaabal nag jël lu yàgg ba mu jël waxtu bu bare bari ci timis gi. ngeen xam ne it niñ koy yàkkamtee léegi jëru ko. am na waxtu tuuti mooy nit ki mën naa xaar tuuti rek diggante bu mu doge. waxuñ nit nag nga jël waxtu bu yàgg. waaye nag bu dogee ba noppi ba julli doog a àggale nag loo xamante ni moo gën a yaatul. loolu nañu kon teel a dog bu la wóoree ne jant bi sonn nag tax ñu wax. waaye kenn du ko sikk sàkk di dog loolu ku ko def nga lu araam. c'est sa koor mën naa yàqu ca boo ko teyee léeg-léegi sax kafaara mën na laa wax. di ko doon ba tey di xadd sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne dee leen xadd am na barke. kon guddee reer muy wuutu xadd, ku man di yeewu di xadd wàññiwut dara. loo xadde lum néew doon sax ay tàndarma la baax na nga jëf sunna soosu comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na barke. xaddit ne la wóor ne waxtu wi jotul nag nañ moytandiku loolu. waxtu wi moom bu jotee na nga ko moytandiku bu baax a baax bul ko jege. loolu nag neex naa xam léegi ci bu dee ci dëkk yu mag yi ci jumaa yi ak jàkka yi dañ koy yëgle. bu dee sax ku nekk fi béréb lu mu sori am na application boo xam ne daañu la leeral waxtu yu julli yëpp. waxtu yi di leen leeral nag ne waxtu xadd, waxtu imsaak mooy waxtu yi nga xam ne ci la ñuy bàyyee lekk, bokkut ak waxtu wi ñu nodde. nañuy bàyyi xel du benn. waxtu wi ñu nodde fajar dana ko jiitu tuuti. moo tax kon bu nit xool ne waxtu wi ma war a bàyyee lekk mooy heure bi ñu nodde noddug salaatu comme liñ baaxoo wax, déedéet dana ko jiitu tuuti. mën naa bañ a bari waaye nag ngeen xam ne dana ko jiitu. waaye léegi application yi am ku xool sukkandiku ci di ko faral di mise à jour, mooy di ko beesalaat di ko xool bu baax a baax nag application bu baax. loolu dana la dimbale ci lu mel noonu. di ko tëjee rek benn laaj boo xam ne benn mbokk moo ko laaj ne dafa tukki woon mook soxnaam ba nga xam ne wóorut mook soxna si ñëpp. bi yàlla dogalee mu ñibbisi masalan bu mu bëccëgu koor la ñibbisi nga xam ne àndaale wut koor, soxna si àndaale wut koor. ndax ñoom bëccëg googu comme ni nga xam ne dagan na leen ñuy lekk ka naan, donte dañ koy suturaal ndax dagan na leen nag ñuy continuer di def laneen li borom nit ak soxnaam baa ko def. loolu dagan na ci ñoom ñaar. daa tolloog nag nit ki bu fekkee dafa am ngànt ba wóorut na koy lu mu ko gën a mën a suturaal moo ci gën. moo xam jigéen koy nàmpal la, moo xam ku feebar la wala yu mel noonu, bu nekk di lekk ci kanamu nit ñi. soxna su mel noonu ak borom këram it buñ doon seq li nit ak borom soxnaam baaxoo seqit nañ ko defee ci yoon woo xam ne rek teggin yi na bari loolu daal bu baax a baax. loolu nañ koy bàyyi xel. da ngay dégg Muxtasar Xalil naan fa li qaadimin wat'u zawjatin tahurat, mooy ku tukki woon ba ñëw benn misaal la ci joxe. fekk sa soxna soo xamante ni dafa wóorutoon laab ci maam daa amoon régal laab ci suba googu. bu la waxee ne laab na bu leen neexee mën ngeen seq lu ngeen bëgg a seq ci bëccëg googu, ndax soxna si laab na ci anam gu dagan, yow tam wóoroo ci anam gu dagan. ci misaal ku ñëwoon fekk sa soxna soo xam ne ab chrétien la ba tey nga ca wóorut nag. waaye nag chrétien bu wóorut ci diineem ji tax may wax de waxuma nag chrétien boo fekk mu woor seen koor googu déedéet. kooku ba tey bu la neexee boo ñëwee mën ngaa seq ak moom loo bëgg a seq ak moom ci bëccëg boobu. waaye nag toujours ku wóorut liñ baaxoo wax rek na koy suturaal bu baax a baax. moo tax daa ngeen gis sunu kilifa yi daan tere bu jaay ay lekk ak yu mel noonu bëccëgu Ramadan. dégg la am na ñu dagan a lekk, waaye nag war naa nekk ci façon bu suturlu, façon bu ànd ak teggin ngir nga sàmmantee ñi nga xamante ni ñoo wor. billahi taala tawfiq.
يا مذهب النكد وزائدا كل عام